asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy déglu ci waxtaanu koor ci yor-yoru koor ñu ngi am mbégte ci ak contentement ci altine bi nga xam ne mooy le 21 juillet ci 2014 bi ñu ci am mbégte ci ak contentement bu mag di fas yéene ànd ak yéen dem ba heure bi nga xam ne moom mooy ca cappaandaw ba kon nag di ci bégal ñi nga xam ne waxtu bi bu jotee dootuñu am jàmm fekk émission bi jeexul ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar ka nekk ca technique ba nag réalisation ba di tonton mag bi nga xam ne. mooy ñot di kàddu yee boole ko jëmm yi bu caméraman yi defee seen liggéey ba pare jox ko mu daal di koy tëxañ sànni ko ci jaww ji daal di koy jël wàcce ko ci antenne yi tax ko ci kër yi ngeen toog di ko seetaan kon wax dëgg yàlla waxtaanu koor ci yor-yoru koor noonu lay demee bés bu nekk. jur yu baax caméraman bi nga xam ne moom mooy Malika Feggo ki nga xam ne mooy Matar Dia ñu leen di nuyu bu baax di ci am mbégte contentement ca vidéo ba Modou Cimpi di ko nuyu. waa décor ñoom yox ñoom njool ñoom Adama ak Ousmane Lamine Bayo Gomis ñoom ñëpp fàttewuñu leen waaye di am mbégte contentement ci képp koo xam ne yaa ngi seetaan war a ngay déglu li nga xam ne moom mooy télé ak rajo Futurs Médias jëm ci li nga xam ne moom mooy neexal sa émission Kouthia Show waaye di gërëm bu baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci xarala gi wax nañ leen ko ca son ba ña nga ca Aziz Soumaré feggoog toog ñoom ñooy ñot di kaddu yi su ko defee caméraman ni bu ñu joxee jëmm yi ñu boole kaddu yi ak jëmm ji daal di koy bëxañ ngeen mën a am li nga xam ne mooy jëmm nit ki ak kaddu gi buy wax ngeen di dégg ngeen koy gis xam ne mbiru télévision daal lu doy waar la ñu si nuyu Aliou Niang bi nga xam ne mu nekk ci fekkee ma ca boole nekk ca Cambérène waaye fan yi mu nekk ci télé bi di Tambambalu dama ragal ne dafa am lu muy lijjanti loolu ko tax a jóg waaye yàlla baax na di ci nuyu tamit waa sécurité ñoom Père Assane fàttewuñu kenn ñu ngi am mbégte contentement di ànd ak yéen waaye di wax tamit ki nga xam ne moom mooy mami di ko nuyu xam naa dafa teel ay xëy si léegi di ci am mbégte ak contentement ki nekk sama ndeyjoor ak ki nekk sama càmmoñ bu yàggee yéen ñëpp xam ngeen seen tur di fa Abdou Gueye ak ki nga xam ne Abdou Fa Gueye ñoom ñaar ñii ñoo yor li nga xam ne mooy oustaz jàkkaarloog ngelaw ak clim laxluux mi bàyyee ko dëkk bi nga xam ne mooy Afghanistan ca xurga wax naa leen ab naar bu weex tàll la waaye jàng ak xam li nga xam ne mooy xam-xam moo dem ba naaj ba lakk yaram ba mu daal di ñuul kukk kon laxluux moom tamit ci boppam dana ñëw indi ak ñun ci ay jaar-jaar ak feddali kollëre ndax xam ngeen ko moom bibliothèque la ci la nga xam ne moom lay lijjanti waxtaanu koor ànd rek koog wari ndax wari ci boppam wax na leen ne dafa wàcce ay tarifam ba pare boole ci def tombala boo xam ne dana gën a mën a am 50 000 francs CFA par semaine te nombre de gagnants yi week-end bu nekk dina am ñeent ñuy gagné waaye tamit wari dana décorer dina récompenser ses 10 000 clients maanaam clients yi gën a mag yooyu yëpp nag incha allah wari def na ko ngir koor gi mën a neex sénégalais mën koo woor bu leen fàtte purée de maman baax na ci xale baax ci mag waaye day dëgëral yax su ma ne purée de maman rek sama xel day dem ci maman war a saar ñu koy nuyu de passage di nuyu tamit ñi nga xam ne dañoo sopp sow dolli ma nga xam ne bu la neexee jël kuddu daa dee tibb bu la neexee nga jàpp di namp ñoom nag dañoo def li nga xam ne moom la sénégalais bëgg mooy caakiri utal ko cere utal ko sow jaxase ko lax daa nag kenn weddi wutale moom mooy meew bi nga xam ne moo jóge ci nag direct ndax boo koy def rek boo naanee rek wax dëgg yàlla xam ne nag kii meew nag la kon lax daa tamit bokk na ci ñuy gunge gaz piment bleu bii nga xam ne wax dëgg yàlla am na sécurité am sécurité bu garantie ndax ci ñetti la ñëwee ci 3 kilos ci 6 kilos ak ci 12 kilos am bu ndaw am bu mag am boo xam ne mooy bu mag bi waaye dara gënu koo wóor ci sécurité wax dëgg yàlla moom tamit mu ngi ñuy gunge te actuellement nii moo koy taal te bu ko taalee mooy tax ngay lekk kon daal ñu ngi ànd ak sponsor yi di leen gërëm di leen sant jeeg bu jar nag mooy tomate bi nga xam ne ñun dañoo judd fekk ko fi muy xonkal suñu ay ceeb ba tey te wax dëgg yàlla tey la waalo gën a aay ndax tomate ba nga xam ne mooy jugee waalo ñoom moom la ñuy jël kon jeeg bu jar daal macha allah ñu ngi am mbégte la vache qui rit nag man de wax dëgg yàlla damaa judd fekk ko ñu tuddee ko la vache qui rit ndax bu yàggul woon bu baaxul woon du fi yàgg ñëpp xam nañ ne fromage la boo xam ne dafay suuxat yaram di dëggalal li nga xam ne mooy yax kon ñoom ñëpp bu ñu ànd ak si émission Kouthia Show dañuy wax macha allah alhamdulilah waxtaanu koor ca kaw ci yor-yoru koor ca suuf am na oustaz si commencé tàmbaliwaat di ŋàññ waaye nag du ma leen ci bàyyi ndax nee nañ wax dëgg yàlla yére yi Abou Bilal di sol
buñ ko booleeg yéen ñi dafay doy waar commencé nañu ngàññi ba leen xam ne seen xolo bon bu fekkee ne ñoom fa ñu nekk ndeysaan kenn seetaanu leen dañ ciy wax danañu gën a dee seen xol yi dana gën a bon di gën a naqari ndax lii dañ cey yàgg te boobu ba léegi nag ñu ngi koy def te amuñu ci benn problème bu ñu continuer nag di wax danaa génn waat yenn dossiers yi teg ko ci table bi am na lu gën a urgent émission Kouthia lu ñu war a wax te waxuñu ko nañu jéem a xool ñoom ñooñu nga xam ne ñooy wax ni ñu mën a dajale seen bopp dem ca Palestine bokk ca ñi nga xam ne mooy jihad ya diggante Israël ak Palestine moo gën ñu taxaw naan Abou Bilal nay lay def war a lale wax dëgg yàlla am na leen lu ko war kon nag ñuy wax nag tamit ñi nga xam ne ñooy patron de presse yi nañuy wax ak oustaz yi nga xam ne ñoo nekk ci seen télé yi di ŋàññi yenn émission yi loolu bokkul ci démocratie fexe ñu lay seetaan moo gën ngay jéem a loqati leneen kon la may def moo la intéressé ba nga koy seetaan di ko waxtaanee kon oustaz yi nga xam ne ñu ngay tàmbale di ŋàññ du benn télé la bu dul télé boo xam ne na nga ca 2STV waxtaan ba fa la amee woon ñu def ko débat nag ci Kouthia kon macha allah loolu yëpp sant la ndax bu ñu jëlee ab débat 2 heures de temps di ci waxtaanee Kouthia ci émission boobu loolu ab sant la kon maa ngi leen di wax ne ñoom oustaz yooyu nga xam ne ñoo toogoon ca débat ba seen xol dana gën a bon ndax lii ñu tàmbale duñ ko yàq mukk duñ ko bàyyi macha allah alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi am mbégte ak contentement dañuy wax ci jaar-jaaru Abou Bilal tonton mag dañuy wax ci jaar-jaaru Abou Bilal indil ma Umu Kalsum sama nopp ma koy dégg Umu Kalsum ci boppam dafa nekk jigéen boo xam ne la muy way ñu bëri duñu xam ne way ba des fois day way sax mbëggeel Umu Kalsum des fois day way loo xam ne boo ko déggee da ngay yaakaar ne la muy wax wala day tagg déedéet ma ngay way ca mbëggeel ma ngay way ca àll ma ngay way ca environnement ma ngay wax ca diggante jikkoog jikkoo bu fekkee ne nag da ngay dégg arab rek yaakaar ne ku wax arab rek dafa laal diine wala alxuraan yaa ngay juum kon Umu Kalsum dafay def ay chanson d'amour ay chanson de comportement bu ñu tegee musique am nag ci biir boo jàngatul bu baax xamoo diine da ngay yaakaar ne alxuraan ci boppam la ñu teg di ci wax déedéet way ba ca boppam mooy gunge waxtaan bi pour mu mën a neex laxluux bi mën na maa seede ba ñu ñëwee ca ba nga xam ne mooy armée jihad ñu ne armée bi dañ koo taxawal pour jihad lan mooy jihad mooy maanaam ñi nga xam ne dañoo gëm seen gëm am ñeneen ñu taxaw ne gëm googu du fi am ñu ne nag dañuy taxawal armée ca la colonel bu mag ba nga xam ne mooy Ali Jaber di Al Jaber nekkoon ca xurga diggante Égypte ak fi nga xam ne moom mooy Addis ca Gaza wa zakal Ali Jaber commandant alakal armée yahana Abou Bilal capitaine de garde de l'armée أنتم لماذا أنتم تجلسون بالجزيرة كثيرا والله هذا هو أبي بلال هذا هو أبي بلال والله لماذا أنتم لا يحبون أبي بلال والله نحن نذهب إلى غزة ولكن هنا الرئيس هنا يحب أبي بلال كنتم هنا mu ngi leen di xamal ne ba ñuy tànn ñi nga xam ne ñoo war a bokk ci armée islamique boobu nga xam ne ñoo war a taxaw jàkkaarloo ñi doon xeex diine gi maanaam ñi nga xam ne dañ ne ñoom seen xërëm moo fi am kenn du fi def l'islam boobu bàyyee ko naa Afrique ñëw ci bët gànnaaru Afghanistan di fa jàng li nga xam ne moom mooy nu ñuy jàngee nu ñuy jàngalee ndax oustaz mooy le professeur oustaz du métier waaye dafa nekk loo xam ne moom ngay doxalee pour mun koo def keroog ci boppam Ali Jaber dafa ne ma yow da ngay bokk ci armée bi nga xam ne mooy défendre ñii nga xam ne moom mooy cause ñu mën a jàng seen diine te kenn du leen ko yàqal ndax boobu batar ak batar buut taxaw nañ tamit armée boo xam ne pour song ñi nga xam ne dañuy ñëw pour yàq ñoom li ñu yaakaar ne moom mooy seen diine déedéet boobu ñuy wax cohabitation maanaam dialogue entre diine waaye ñoom dañoo xam ne seen xërëm moo fay am keneen du fa def leen lu xërëm bañ ma jiitalee ca armée ba nag boobu ay cellula ma nga taxaw ca kaw maa ngi tàggatoo ak moom dafa am ku ne ci ligne bi bu fekkee ne dafa am ku nekk ci ligne bi nga dugal ko anamu allo. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. kooku la El Hadj Abou Bilal. waaw man la de man la mel ne mi El Hadj Abou Bilal. na nga def. ñu ngi sant yàlla bu wér. man la Sacha de maa fi woote woon. waaw nga ne. man la Sacha maa fi woote woon àjjuma bii weer. yow yaay Sacha bi mu woote woon àjjuma mais libre ma. bilaay. waaw yow lay déglu. na nga def. maa ngi sant bu baax te xam ne li nga def yëngulu ma benn mètre. man kay loolu xam naa ko maa la may libre woon. waaw maa ngi lay déglu de. man damaa doon jéem a seytaane di toppandoo borom nga tele ndokate woon. waaye sama bés bi jàllul. wallay lu la daal ci diggante bi. ndax ba ma la may libre ba léegi daal sama téléphone bi dafa fay. ba léegi mënut a tàkk. ma ne ma tàkk. jotatoo benn appel.
jooyagoo sax وجلك لا ألك ترك أبل ميلي وازمنك لا ma ne yow de bu la nit dabul woo la kenn dootu la woo ci téléphone saye lépp lu la waroon wax ci téléphone ñàkk nga ko doo ko amati dama ne jooy yooyu na la topp àndal ak moom da nga doon seytaane rambaaj di ma jëm a jaxase ak àdduna bi di ma mee libre ma ne wasakalla alakal maa ngi laaj ki nga xam ne mooy lax luux ndax mën na laa jégal am déet wasakalla na chacha alakal wala chacha wala nee na kenn mënu laa jégal ma ne neel wasimaanu wasamaanu wasimu sama wasimaanu wasamaanu ki la waroon takk ci téléphone la ko waroon waxee du la takk fi nga waroon tukki ci téléphone la ko waxee dootoo tukki yow ak téléphone saye jeex na demal coupel ñàkk jom وزك لا لا الترك الأولى ما جاك الشاشة على الأولى waxtaanu koor ca kaw ci yor-yoru koor ci suuf waxtaanu koor ci ustaas yi nga xam ne seen xolo ngi bon ñuy commencé wax mal ne sama ngañ su ko defee ñu am mbég ci ak contentement bu baax di leen gërëm di leen sant di leen wax ne bi armée bi taxawee armée Ali Jaber na ma def naa la commandant de brigade boobu brigade bi ñu ngi jëlee ay jihadis yu jógee ci Afghanistan ca Palestine ku ci mel ne Abu Nidal Mohamed Al Talib Zakaria Abel Habel Mutel Am Hama Karimal Ab Abdel Charla Muhammad Aliou Ousmane Alioune Badara Sahar Shakim ñooñu nekkoon ñoo xam ne ñoo nekkoon colonel de commandant de bord bi ma nekkoon ci xale bi ci gën a tuuti jóge Afrique ki nga xam ne mooy alxatami daa dee def plan de guerre bi ne ma ñi nga xam ne ñooy yëxut yi te gëmuñu yàlla te gëm xërëm ñoom nee nañ dañuy ñëw daanal fi nga xam ne fa nañuy jàngalee xam-xam pour nit mën a xam lan mooy oustaz ba ñu encercler li nga xam ne moom mooy ca xurga boobu 4 heures du matin la jaxadi daa dee ñëw na nga ànd ak ñoom batar batar wasi xalakal altarikal batar batar walekal jaxadi na batar batar dama leen wax ne moom mu ñamal leen tuuti bi nga xam ne israéliens ñëw nañu bugg song ñi nga xam ne moom mooy jullit yi te ñu nekkoon ca base école bi nga xam ne mooy école des oustaz fi ngay jàngee li nga xam ne mooy connaissance mystique ak maîtrise li nga xam ne moom mooy xam-xam pour mën a ëlbati nit ci lu bon di ko tegal ci lu baax ca école boobu nañu fekk daal ñooy sànni ay bomb moom keroog fa la ko fekkoon nan laa def ba génn ca bomb ba te dara daluma wakal azalikal wala moom la leen di expliqué madina kalakal batar batar nahnu nazabuna walakinna huna limaza antum la luqa turabiyya antum la samitu luqa turabiyya nahnu nazabuna illa almadinatu afghanistan هذا هو أبو بلال هذا هو أبو بلال ولكن كل الناس هنا يرود هنا وتنظر أبو بلال وتنظر أبو بلال ولكن هنا السلطة هنا وتفعلنا ولا براتتاو ولا براتتاو ولا براتتاو أبو بلال ما شاء الله soo leen déggee mu ne paratatataw boobu ña ngay sànni ay maqadoom boobu armée baa ngay sànni ay maqadoom boobu jullit yi ña nga xawoon lomp tuuti yoru ñoon matériel bi nga xamee ne mooy alxatami ne ma Abu Bilal yendul ma daa dee yendu gis la ñu jóge ca bët gànnaar Israël yor ay bomb ñi yor ay maqadoom ma daa dee génn jël sama dënn na yow yàlla suñu borom ñun xam-xam moo ñu fi indi te ñii ay noon nañu am na ku ne ci ligne bi am na ku ne ci ligne bi allo allo waaw nga ne lan laa la def yow nga ne ma naa toog ci biir ak tooy ma xam naa ma ko di la ci biir kër gisuma la ma seen di